asalaamaaleykum ñoo ngi siifar sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci sunu formation fundamentals of IT. donc ci vidéo yi jàll ñu ngi doon wax comme ci wàllu networking ni ñuy def am ay waan ak yeneen ak yoonu bu dee ci lu jëm ci wàllu networking ñu doon wax ay connexion yooyu dinañ la jox yenn yoo xam ne ay njariñ la ci booy connexion booy connecté wu pour doolu sa sécurité yu demee noonu. donte am nañ benn playlist ci privacy sa boo fa duggee da nga xam yeneen yoo xamante ne wala da nga fa gën a yaatal nañ fa yeneen ak yeneen si nga xamante ne xëy na duñ ko tudd fii. li si njëkk mooy wifi public yi gars yi ngir yàlla moytu leen ko lu jëm si yi ngay fekk aéroport café yeeg yu demee noonu. comme ni nga fay connecté yow ngir wër dara wala ngir dugal yenn information am na yoo xamante ne place yooyu noonu dañuy jàpp comme place yoo xam ne fa la ni rëbbe fa la ni teg seen i fiir comme gars yi foofu daal la ni teg seen i fiir di xaar moo tax xamante ne foofu amul code te rawatina ñëpp xamuñu ñu ni connecté woo mën nañ faa jële ay information yu am njariñ moo tax wifi yi nga xam ne public la yi ngay fekk ci café yi terminate yi ngay fekk ci sa mbokk moo xam ne sax danga gis comme wifi bi nekkoon am code jékki-jékki ñu bàyyi ko noonu amul benn code moytul moo tax lu ne fa mën a xew ak booy connecté wu bu dee dama moo xam connecté wu nga ci public wala nekkul ci public yii doo ko bàyyi xel muy del xool fii nii boo bësee boo tegee fii ci kii bi bës boo bësul benn sax war na affiché mooy lii del xool ba xam xomb lii mi ngi ci benn ak https bi ba xam mi ngi ci lu tax ngay gis ne lii nii SSL TLS protocole bi moom la ñu wax ne moom moo ñuy may comme données yi nga xam ne moom la ñu jàllale site bi nga xam ne ci la nekk mu nekk loo xamante ne loolu crypté la kenn bu nekkoon ci wifi bi di wër wala di capter yenn données yi du ko mën a am ndax dañ ko crypté te boo ko crypté wut keneen bu nekkee ci wifi bi utiliser yenn programme yi mën naa xam yenn information yi boo ko crypté wut information yi jàll ci ISP dina koy mën a lire moo tax day ko xool bu baax yii nii day xool ba xam xomb li mu ngi ci te koo confirmer moo xam sa téléphone la moo xam sa machine la xomb li boo si bësoon da ngay gis ne am na certificat yu leen wax certificate bu ma si duggoon da ngay gis ne dalay jox ay information comme kan moo génne certificat bi kan moo ko moom comme Google la jox la ay détails ak yooyu noonu xam te ne mën ngaa xool kii bu dee da nga koo mën a lire sa bopp comme certificat bi bu jeexee tamit warut nga koy utiliser ko am na kañ la war a jeex septembre 14 septembre 2021 nga gis ne bu jeexee te yeesaluñ ko waru koo utiliser ak yu demee noonu kan moo ko moom google.com nangam ak nangam bu dee dañuy connecté da ngay gis ne am na ñoo xamante ne comme ni ñu ko waxee woon léegi ay information dañ bëgg di sàcc moo tax dañ moytu li ñuy wax malware moom dafa yaatu lool moo xam li ñuy wax virus yi ak worm si lay dugg yooyu dañ ko defar carrément muy tasaaroo si yeneen machines yi boo duggee sama machine yi dañ si jàll si yeneen machines yi xamante ne machine nekk ci kër gi yëpp mën na cee jàll wala bu dee entreprise yu nekk si entreprise yëpp mën na koo laal am na leen wax Trojan horse si malware dañ ko siy dugal ba léegi comme spyware bi ñu ko waxee mooy mën naa nekk loo xamante ne day traquer lépp looy def ci machine bi moo xam looy bind la moo xam ñi ngi photo automatique wala di la xool ci caméra wala microphone yooyu yëpp day dugg ci spyware te spyware day dugg ci Trojan horse bi ñu ko waxee mooy benn programme la boo xamante ne yow danga koo téléchargé jàpp na mi ngi lay jariñ gisoo ci dara lu lay rool ndekete woote mi ngi lay rey am na lu ñu def ci suuf loo xamante ne mi ngi dajale say information di ko envoyé ñeneen moo tax comme lu mel ne mën ngaa télécharger benn Photoshop torrent wala nga télécharger benn Windows 11 torrent lu demee noonu ndekete def nañ ko ci yow moom doo gis dara luy wane ne
ndekete woote ñi ngi jël sama information wala li may bind ñu ngi koy jël wala yu demee noonu ndekete woote ñu ngi koy def loolu leen wax Trojan horse. am na lu wax adware bu ñu ko waxee mooy comme mën naa nekk loo xamante ne yow yaa lañ koy jox comme télécharge naa benn application bu wàcc may installé liiruma li may installé di bës ok ba mu jeex ndekete am na lu ma installé waale loo xamante ne yow day traqué bépp page boo xamante ne day dugg ci internet bi fu ma dugg rek da koy traqué di la indil yenn publicité yi loolu ñu wax adware moo tax nga gis ne saa sooy dugg ci connexion bi rek li ñuy wax virus goom si li ñuy wax Trojan horse si li ñuy wax adware maanaam malware yi fu ne ñu ngi la fay toppee moo tax nga yor benn navigateur boo xamante ne dañ ko configurer bu jaar yoon di ko mise en jour yooyu yëpp da ciy baax navigateur yooyu da nga ko war a mise en jour ndax day am ay failles comme ñi web application yi di amee failles comme fi may jëm man site bi may duggee man naa am ay failles noonu la li may utiliser man moo xam Google Chrome la moo xam Brave la moo xam Firefox la moo xam yeneen ak yeneen noonu la mën a amee ay failles. spyware ak adware bokk na sa lañ ko gën a ràññeele mooy pop-ups pop-up yi boo xoolee mooy comme exemple booy xool comme yenn sites yi da ngay dugg ñu jékki-jékki di la indil yenn tableau yoo xamante ne nii lay toll lu rëy comme nii lay toll ngay génn muy baamu di baamu xam naa war nga koo xam ndax léeg-léeg nga bëgg télécharge dara dugg si benn site mu lay indil yu mel noonu pop-up yi mooy di ngay jékki-jékki rek muy affiché yooyu mën naa tegtal léegi-léegi ne benn ci ñoom ñaar de la dal wala additional toolbars comme ni nga ko daan gisee si Internet Explorer xamante ne ngay gis ne bu dee fii nii dara nekku fi ngay jékki-jékki mën ngaa xëy gis li commencé fii boo xoolee souris bi comme fii ba lu toll fii nii exemple lépp ñu installé si ay programme loo xam ne yow xamoo lan moo ko installé xam te ne mën na installé bu di wàcc loolu ni wax toolbar yi mën naa baamu homepage yi tamit comme lii mooy homepage yi lii nii exemple mën ngay gis ne jékki-jékki muy changé wu comme nekk loo xam ne dañ ko see configuré boo ko ci wala li nga téléchargé noonu lay demee par défaut waaye da ngay jékki-jékki muy changé loo xamante ne kenn xamul lan la mën ngay ñëw mu changé léegi jékki-jékki changé waat di la wan yenn yoo xamante ne bëggoo ko sax li ngay recherche tamit mën ngay recherche dara comme bëgg recherche sunu sécurité automatique boo recherche loolu mu indi la leneen résultat yoo xamante ne yu bees la ba léegi bokk na ci li nga xam ne mën na koy wane mooy résultat yi xamante ne man bu doon damay wër sama machine bu ma tegoon ñaari machine yi li ñu wane mën nañ koo bokkale man li nga xam ne moom laa war a gis du ko bokkale du nuroo carrément nga gis ne mën nañoo wuute te da ngay gis ne résultat yi nga xam ne moom la lay afficher bu ñu ko comparé ak yeneen yi duñ jegee sax mën nañoo wuute lool. bokk na ci tamit lu koy wane mooy redirection mooy bu mu bindoon google.com damay jàllale si beneen site avant mu muy indi résultat bi man damaa jàllale si ay sites yu bëri pour ay publicité yu demee noonu xamante ne machine yu bëri mën nga see fekk comme genre yi redirection moo xam dina télécharger dara pour mu indil leen ko wala xamante ne bu mu bindoon google.com mu indil ma ko su ma bindee dara comme bu mu bindoon Twitter bu mu bësee entrée saa mu may indil Twitter avec google.com direct damay indil beneen site boo liiree kaw gi nii comme YouTube mu ko liiree nii doo gis ne Google la waaye beneen site nga fay fekk mën nga fay gis tamit ay banner ADS mu nekk mën ngaa gis ay publicité yoo xamante ne foo toll te lay afficher na naan la sa machine bi dafa yeex télécharger lii pour mu gaaw da nga am virus télécharger lii pour virus yi dañ wala antivirus gratuit ngi nii comme genre yooyu noonu nga xamante ne foo dugg rek genre yooyu ngay gis mën na koy wane léeg-léeg ndax publicité yooyu ngay gis xëy na waa ji di see def loo xamante ne ay code yoo xamante ne yow boo ko téléchargé rek automatique mën na exploiter sa machine bi nga gis ne yii yëpp mën naa nekk ay mandarga yoo xam ne mën naa wane spyware wala adware moo tax da nga war a configurer sa machine bi wala sa
ni ngay connecté navigateur bi configuration boo xam te ne lu dina jafe lool yenn yi nga koy jot. bu dee mënoo koo configurer lu mu bon amal Brave lu bëri dina la ko bloqué ak yu mel noonu. Brave bu benn kii la benn navigateur la comme Google Chrome, xam naa lien bi su ma ko fàttewul naa ko def ci suuf. brave.com boo ko bindee mën nga ko télécharger xamante ne yu bëri dina la ko bloqué yooyu traqué yu bëri tamit dina la ko mooy bu dul loolu mën ngaa configurer Firefox. duñ ko wane fii ndax defoon nañ ci benn vidéo dinañ ko def ci playlist bi incha allah lien bi sax mi ngi nii boo ko bindee automatique da nga gis ne def nañ wan la nan ngay configurer benn Firefox configuration boo xamante ne bu kii la. bu dee sa téléphone mën nga faa télécharger Brave comme icône bi maa ngi koy gis nii sax boo xoolee fii nii la mel mën koo télécharger. am na vidéo bi ñu defoon application yoo xam ne mënoo koy ñàkk joxe woon nañ ko ci mën koo télécharger sa téléphone di ci connecté wu. am na lu ñuy wax cookie ak PIA. bu dee cookie yow sa li ngay connecté woo navigateur bi léeg-léeg day soxla woo denc yenn information yi ci ëpp da koy awee ci cookies xamante ne moom day denc yenn session yi comme ni nga ko gisee woon day denc yenn session yi kon cookie moom mën naa nekk lu baax léeg-léeg mën na lay lor ndax mën nañ koo utiliser yenn sites yi mën na ko utiliser comme third party cookie mën nañ ko utiliser di la jox publicité yoo xam ne da koy jàngat pour jox la ko ak yu demee noonu. bu dee pays yi ñu ngi ci jublu mooy information yi nga xam te ne moom lay dajale exemple ci navigateur bi dan mooy sa IP link yi nga xam ne yaa ngi koy bës préférence yi nga xam ne moom nga configurer ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp dugg ci cookie mën nañ see am first party ak third party. xam na vidéo Firefox bi boo leen ko seetaanee dina gën a leer. bu dul loolu am na vidéo boo xamante ne defoon nañ ko carrément ci privacy yi nga xam ne ñoo lay traqué cookie dina ko fa gën a leeral. cookie comme information yi noonu xam ne moom lay dajale ci yow third party bi ñu ko bloqué wut mën nañoo jël information yooyu noonu di koy jàngat pour di la jox yenn publicité yi ak yu demee noonu. malware yi tamit mën nañ koo bu dee malware boo xam ne dañ ko réglé noonu bu amee accès ci cookie yi mën naa jël information yi ci nekk. spyware yi ak adware yi mën nañ koo jël di la si traqué. pop-up bi comme ni nga ko gisee moom li ko tax a jóg carrément mooy pour help comme mën ngaa dugg ci benn site boo xamante ne indil benn pop-up naan la boo bëggee ñu aider la indi la benn pop-up noonu xamante ne bësal nangam wala nangam. wala mën nañ ko indi ngir benn publicité comme yenn site yi nañ koy defee mën nañ ko indil tamit ngir subscription based xamante ne da ngay bëgg seetaan dara mën na la il faut lii nii nga kii ko nga indi la loo xam ne danaa la dangaa war a fay ba pare xam ne loolu moo ko tax a jóg. waaye nga gis ne léegi mën nañ koo utiliser ngir lu lay lor. ba léegi bokk na si li nga xam ne war nañ koo def pour dolli sa wàllu sécurité mooy sa firewall bi wala firewall bi nga daat koy activer. waxoon nañ firewall mooy lan. firewall mooy surveiller contrôler yi nga xam ne information yi war a dugg ci sa network sa réseau mooy trafic bi war a dugg ak bi war a génn ci ay loi yoo xam ne moom lañ war a teg comme loi bi bu mel ne ni dugg bu mel ni na jàll. firewall nag léeg-léeg mën koo fekk ci yenn modem yi léeg-léeg doo ko ci fekk. bu dee comme ci Windows après ñu def benn vidéo wane ci dara. bu dee si Linux defoon na ci benn vidéo boo xamante ne mën nga koo seetaan muy nan ngay activer sa firewall nañ koy désactiver teg yenn rôle yeeg yooyu noonu. proxy tamit li ko tax a jóg mooy boo xoolee fii nii exemple mën ngaa nekk si benn entreprise ñu teg benn proxy serveur si diggante bi. proxy serveur bi lan lay jëriñ comme mën nañoo wax ne exemple ñii nii clients yi wala ñu nekk si entreprise bi buñ bindee facebook.com bu mu jàll buñ bindee twitter.com bu mu jàll xam te ne dañuy may ñu filtrer yenn yi comme teg ay loi yoo xam ne moo ñuy may ñu tere yenn sites yi kenn du ci mën a am accès. ñu gis ne proxy server lañ koy utiliser ngir loolu
moom comme ça du firewall waaye dañ koy utiliser tamit diggante exemple comme machine yi nii nekk fii ñu utiliser ko ngir nëbb seeni identité xamante ne moom mooy jàllale li war a jàll ak si connexion bi si diggante connexion beeg yooyu noonu xam ne internet bu nekkee ni jéem a nëbb yi nga xam ne moo nekk fii nii dañ ko utiliser tamit ngir cache denc ci yenn information yoo xamante ne saa muy dem si internet bu automatique di ko jëli si cache bi mën na faa yem yenn ressources yoo xamante ne day gën a gaaw ndax mi ngi fi ba léegi da ngay mën nañ ko utiliser comme genre cache nga gis ne yooyu yëpp nañ ko utiliser lu jëm si proxy day liggéey comme liggéeyu firewall di filtrer yenn yi li moo nekkoon vidéo bi di sàkku si ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo bi ngir jëriñu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh